incha allah mu mel ni nag comme guddi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam daf di guddi gu nga xam ne xëy na gàmm yi bare na tant yi itam bare na waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tollu noonu mu mel ni ñiy waxtaan ñépp it ku ci nekk ak sa démarche ci façon bi ngay expliquer màggaayu yonent bi mu mel ni nag ci sunu déggin ñun dafa am lu ñu miin ñu di ko wax ci jamono di tudd 7e art te tubaab bu waxee 7e art cinéma mooy tax mu wax 7e art mais sunu boroom moom 7e aaram mooy nit kon nag tubaab 7e aaram paasewul di image mais yàlla 7e aaram du image réalité la li tax itam nit nekk 7e art ci sunu boroom dinañ ci ñëw walla boog mën nañ ko aborder soog a dellu ci gannaaw mu di sunu aalam bi malaaka la yàlla njëkk a bind bi mu bindee malaaka ba noppi mu teg ci aljaan ñun ñu di ko wax jinne bi mu paree mu bind li ñoo tudde almaadin ñu di leen tudde métaux précieux bi mu paree mu bind li ñoo tudde aljamaat ñu di leen tudde les minéraux mu pare bind li ñoo tudde an nabaat ñu di leen tudde les végétaux mu pare bind li ñoo tudde alxayawaan ñu di leen tudde les animaux donc en 7e position mu soog a bind al bachar muy xeetu nit mais ci xeetu nit boobu bala ngay ñëw ci bind boobu fokk nga xam parcours bi lan la parcours bi moo di baatu mawlid bi ñuy tudd tax ñu def gàmm ñun ñépp dañ naan mawlid am na sax ñuy jaxase naan mawluut war nga kenn du wax mawluut mawlid la ñuy wax
mais mbaatu mawlid dañ ko composé ak ñeenti xaraf xaraf bu ci nekk dafa représenter faslan min tilka alfusul alawaliyة الأربعة التي مر بها فترة التكوين لحياة الرسول الميمونة. من يونت بي démarche bi yàlla def pour bind ko dafa jël ñeenti saison xam nga ñun ci àdduna alfusulul arbaa dañ naan faslu sayf di wax faslu chita di wax faslul xarif di wax faslul rabia maanaam été hiver automne printemps loolu mooy ñun sunu saison fii mais yonent bi aussi pour yàlla bind ko daf ko jaarale ci ñeenti saison الفصل الأول mooy mu jublu ci ruuxaaniyaam ndax uyuunul arwaax ok min nuuril hudam bajasat looloo tax fa innahu ljinsu l aala maadinu sutumi waaw mu jóge ci fasl bu jëkk bi dem ci deuxième saison bi mu bind nuuraniya pour mu accompagner ruuxaaniya bi mu dem ci troisième saison bi mu bind aqlaaniya ndax li mu war a yenu bu ko yàlla joxul xam-xamam du ko mën a superviser donc ñeenteelu saison bi mu bind jawhariya ci jawhariya bi ci la bindee li des ci créature yi yépp mais laata muy def ñeent yooyu dafa am lu mu tibbe ci boppam sédd ci Muhammad parce que nuun wal qalam wa ma yasturuun moo lay xamal ni ma anta bi nicmati rabbika bi majnun nuun wal qalam lan la façon bu ne dinañ ko ko firee jaadu na aussi mais bu fekkee ni dafa nekk lu scientifique ba noppi nekk lu mystique nuun wal qalam mooy li ngeen di firee ci école yi compas xam nga compas ñaari baaraam la du dëgg benn baaraam bi bind moo tudd nuunul ixaata beneen bi nga xam ni du bind mooy samp ñu tudde ko qalamul ixaata mais xam nga compas bu fekkee da nga bëgg def cercle am na aigu bi foo koy samp pour crayon bi mën a def tour bi donc fi aigu bi di samp mooy nuqtatul ixaata te mooy Muhammad
kon ci nuqtatul ihaata ci la yàllay samp aiguille bi mu nara tracé monde yi pour que crayon bi rëddal ko cercle bu jëkk bi te mooy cercle bu mag bi ñu tudde ko alqidam te mooy le monde intermédiaire fa la yàllay nekk superviser lu mu bind bu paree ci cercle bu mag bi tudd alqidam mu teg ci cercle bi ci war a toll ñu tudde ko al adam te mooy le monde néant lu ñëwagul kenn bindagu ko ci aalam boobu ci la ko yàlla di denc troisième cercle bi mu mujj rëdd nag moo gën a tuuti ñu tudde ko aalamul wujud li mu bind yépp ñu nekk ci kaw aalam bi ci biir cercle boobu foofu la leen génne ca la nag jële fas yéene teral yonent bi mu jox nuqtatul ihaata moo tax septième art boobu mu bëgg a def mu commencé ci bind mooy baatu inni xaaliqum bashara min tiin fas yéene na bind mbindeef bu tudd nit mais ci ban laa koy binde mais ñamu njëkk bind ci ban dañu manqué chance parce que ban ba ñu taseel ban bu dof la mooy indi awaadim yi ñu jaxase suuf complètement indi fi lu kenn xamul lan la mu xam ni kon ban bi kese du def li mu bëgg moo tax mu jël subuxiyaam def ca benn extrait de parfum pulvériser ko ci tiin bi résultat bi soog ko jox lu tax mu ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa bul defa ni yàlla dafa tëb tëb rek ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa ban ba la gis ni résultat bi mu soxla amu ko mu jël subuxiyaam subuxiya ci baat bi la tibbe sabbix isma rabbika al aala alladi xalaqa fa sawwa walladi qaddara fa hada walladi axraja al mar'a fa ja'alahu guthaan ahwa moo tax mu ni yonent bi nag kon sa nuqri'uka fala tansa ndax laqad ahidna ila adama min qabl fa nasiya waaw kon mu jël subuxiyam boobu def ci benn extrait de parfum pulvérise ko ci tiin bi mu jox ko résultat bu tax mu ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa malaaka yi commencé contesté ndax résultat bu jëkk ba ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima mais yàlla moom topp procédure am rekk mais li ci gën a yéeme
بمني إني جاعل في الأرض خليفة بند آدم ولقد كرمنا بني آدم mais seetlu gi ñu seetlu aaya yi dafa mel ni apparence yi moom la ñu gën a tenir compte te mooy walaqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxra wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum على كثير ممن خلقنا تفضيلا dañu topp apparence yi waaye fekk na walaqad karramna bani aadam bi ci ëpp doole mooy alkaramatu ruuxiya karama ruuxiya bi yàlla nee na wa id axada rabbuka min bani aadama min duhuriyatihim dhurriyatahum foofu la karaama ruuxiya bi nekk te mooy yàlla nee na bi ma tiimee colonne vertébrale bu aadam gis seen arwaax yi ñu mel ni ay sànq lañ ci biir colonne vertébrale bi te ma laaj leen alastu bi rabbikum sama teraanga bu jëkk ak yéen mooy ma souffler leen réponse bi parce que bu leen yàlla soufflewul woon réponse bi duñu mën a wax bale mu ni kon nag falaa tàmbaleeg yéen sama teraanga ak yéen ndax bu ma leen laajoon te tontuwu leen rekk ma jéppi leen ba duma leen bind waaw waaye ma soufflé leen réponse bi alastu bi rabbikum qaalu bala mu jóge ci loolu nag jublu ci évolution bi luy jara déglu la mu ni comme yéen bu ngeen demee xare bu ngeen dajalee ganaim yi te mooy li ngeen di tuddee gain ci tubaab gain bi dañ koy séddale waaye yàlla sax day am wàll ci biir gain boobu la waalamu annama ganimtum fa inna lillahi xumusahu yàlla it wax leen ni leen maa xare ba ngeen nekk waaw ma ndax dégg nga wax bi walla déet yàlla ni maa xare ba ngeen nekk kon nag bu ganaim yi dajee war naa am sama paar ci ganaim yi moo tax mu ñaan leen paaram ci ganaim yi mooy ñu séddee ko al mustafayn al axyaar xaw ma ndax dégg ngeen wax bi walla déet waaw moo tax mustafayn al axyaar yooyu ca la yàlla génnee awliyaaw yi moo tax bari na ñuy soow mën a di waxe ci dimension yonent yi tekki yonent yi coow li bare
te fekk na yàlla sunu boroom laata muy bind yonent yi as-sufara la soog la jëkk a bind mooy les ambassadeurs yàlla avant muy bind ministre wala secrétaire d'État wala gouverneur wala ku mën a doon yàlla ambassadeur la soog la njëkk a bind ñooñu ñoo sañoon di wax ni ala durratil bayda kaana ijtimaa'una xalqi wal arshi qad kunna ñooñu yonent du leen yàpp mukk ñooñu ñooy sufara yi ñooñu it ñoo sañu wax ni xudna bihaaran waqafa al anbiyaau fi sawaaxiliha kon bi mu defee parfum wu subuxiya bi ci tiin bi mu génneel ko inni jaacilun fi l ardi xalifa dafa laajaat mu évoluer ci procédure bi mu jëlaat ci qudusiyaam defaat ci beneen extrait de parfum pulvérisé waat ko ci bu mujj boobu résultat bi may ko mu mën a wax ni inna allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahim wa ala imran ala alalamin donc aadama génn nuux génn ibrahim génn ak ala ibrahim te mooy ismail isxaaq yaqub yuusuf ak ña ca topp te mooy asbaat yi ñooñu ñëpp génn ca ala imran génn ca waaw te mooy muusa haarun waaw dem ba maryam bint imran jur isa bnu maryam yaxya dugg zakariya dugg zulkifli dugg ñépp dugg ci boobu étape waaye bu leen fàtte istafa aadama wa nuuxan mais lum ca teg ala wa ala ibrahim ak wa ala imran waaw loolooy tax ñi faral di werante rendi gi woon ci tabaski ndax ismail la wala isxaaq foofu la ñuy daanu parce que ismail li mu mage isxaaq dafa bare ndax yaayam donte mooy aawa ibrahim mais teelul am doom hajar moo njëkk am doom ismail màgg na lu yàgg ibrahim xaw am souci ci aawoom bañ a am doom yàlla soog a nangu ñaanam moo tax wa wahabna lahu isxaaq wa min waraai isxaaq yaqub moo tax jamono rendi ba fekku fa isxaaq ndax booba juddoogul donc mu wax ala ibrahim ala imran mais patron yi ñëwaguñu mu jëlaat ci subuxiya boobu mélangé ko ak qudusiya bi def ci eau de toilette
pulvériser ko ci benn sélection desitu flacon ba étiquette bañ ca def ñu bind ca alxalil mu may Ibrahim ni ko sama parfum bu ma tibbe ci sama subuhiya ak sama qudusiya moom laa la may moo tax nga nekk xalil allah jëlaat ci eau de toilette bi defaat ci beneen composition jël ca benn flacon étiquette ba ñu bind ci alkalim mu jël flacon ba jox Moussa mu defaat beneen composition ci beneen eau de toilette def ca flacon ca étiquette flacon ba ñu bind ci ar-ruh mu jël jox Isa ibnu Maryam yéen a ngi koy suivre ci ngay xame rawante yi lu tax yonent yi ñëw ba noppi ulul azmi min ar-rusul soog a ñëw te mooy flacon yooyu flacon bi tudd alxalil ñu jox Ibrahim bi tudd alkalim ñu tudd jox Moussa bi tudd ar-ruh ñu jox Isa waaw mu jël nag istifa bi sédd Adam ak Nuux mais Adam bokkul ci ulul azm waaw ndax wa laqad ahidna ila adama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azman bi mu defee yooyu nag ba pare ñoom amuñu lu dul ci subuhiya bi ak ci qudusiya bi mu jëlaat ñaar yooyu booleeg rahmaniyaam ak fardaniyaam ak samdaniyaam mélange yooyu yépp def ci benn eau de parfum étiquette bañ ci bind mooy xaatimu nabiyina wal mursalin mu yëkkati jox Muhammad ni ko xitaamuhu miskun wa fi dalika falyatanafasi almutanafisun waaw loolu tax c'est très important ñu dellu si ci 7e art bi parce que bu dee ci tubaab yi nga dem festival de Cannes ñuy xëccoo palme yi wala nga dem aux États-Unis wala nga dem feneen ak feneen ba ci yu mujj yi ay Marrakech ak fu ci ne ak yañ fay séddale mais festival bi neex dëgg-dëgg mooy bi amee ci kaw al isra wal mi'raj te yonent bi rafle palme yépp yàlla bëgg ñu indi ko mu jox ko palme par palme yépp mu ñëw ak cortège bi waaw cortège bu Jibril bokk Mikaïl bokk ca ak salon d'honneur ba ñu jaar min al masjid al harami ila al masjid al aqsa mu saafonte ak yonent yi ñu gaawantu ñoom itam pour jiitu ji ko ndax ee d'honneur bi loolu doy na ca ndax di ñëw ci fu mel noonu ee d'honneur boo xam ni bi aadamin
marra isa yusufin wa xanuuxin thumma haaruna muusa wal abi rahimi juróom ñaar ñi constitué aide d'honneur pour teeru yonent bi. Mais ça suffit largement. Mais dafa am lu gën neex loolu mooy bi mu taxawee te yàlla yore palme yi ñu ni prix de meilleure interprétation ñu ni ku ko moom ñu ni yonent bi ñoo tudde Muhammad ñu ni lu ko may mu am prix de meilleure interprétation mu ne qul faatu bi suuratin min mithlihi wad'u shuhadaakum ñoo xam ni li mu yor wax ko kenn dootul wax lu ni mel ñu yëkkati prix de meilleure interprétation ñu jox ko ko ñu ni prix de meilleur producteur ñu ni ku ko moom ñu ni ku ñoo tudde Muhammad ñu ni lu mu produire ba tax mu amee meilleur prix bi mu ni kuntum xayra ummati uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah kon ñu yëkkati prix du meilleur producteur et de meilleur réalisateur ñu jox ko Muhammad ñu tudd prix du meilleur rôle masculin et meilleur rôle féminin ñu ni kan moo ko moom ñu ni prix bi ki ko moom mooy ku ñoo wax Muhammad rasulullah ndax moo fexe ba indi innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat meilleur rôle yooyu le bu masculin ak bu féminin ñu jox ko ko ndax moo ko yeyoon waaw ñu laaj prix de meilleure mise en scène ñu ni ku moom prix bi ñu ni ku ñoo wax Muhammad rasulullah ñu ni lu tax mu jël prix meilleure mise en scène ñu ni wa addim binnaasi fi lxajj yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq ñu ni mise en scène yépp bi ci dàq te impressionné même malaaka yi mooy aj ñépp jóge fa ñu jóge nationalité yi bokkuñu race yi bokkul ethnie yi bokkul ñépp solondoo yu weex bokkandoo lu ñuy defandoo scénario bu mel noonu malaaka yi di ko seetaan kenn mënul def scénario bu toll noonu ñu jox ko kon prix bu meilleur scénario waaw moo tax mu nekk al awwal fi nubuwa nekk al axir fi risala waaw